xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall ci coowal blanchissement d'argent bu toll ci 10 milliards de francs CFA bu sababoon ñu daal di koy convoqué te mu dawoon bañ a daal di uyu ji yoonu réewu Sénégal am na aku xibaar bu ci daal di yees si li ni mel kii di Ndeye Seynabou Ndiaye mi nga xam ne dafa nekkoon Côte d'Ivoire ndeke ñëwoon na daal di uyu ci convocation boobee nga xam ne moom lañ ko jébbaloon jeudi bi ñu génn si li ni mel nag si coow loolee nag kii di Ndeye Seynabou Ndiaye moom liñ ko fa daal di jiiñ moom mooy que ne moom moo doon gérer la Amadou Sall benn compte bancaire bi nga xam ne société bi ñu dippee Woodrose Investment moom moo ko daal di moom te société boobee dafa jaar ci diggante Amadou Sall ak kii di Farba Ngom si li ni mel nag kii di Seynabou Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne compte bancaire boobee nga xam ne dafa daal di nekk ci banque bi ñu dippee NCA du moom moo ko doon gérer ne musta daal di amal benn procuration kookee di Amadou Sall jëmale ko ci compte bancaire boobee ne signature bi nga xam ne dañ ko daal di utiliser ba noppi daal di wax que ne moom moo ko daal di moom moo leen doon gérer compte bancaire boobee ne dañoo daal di falsifier signature am te ne li ni mel moom moo sabab moom itamit dafa daal di porter plainte ñaari notaire te muy Moustapha Ndiaye ak Tamsir Ndiaye ne ñaar ñooñee ñoom rek ñoom ñoo daal di dugal signature am ci coowal gérer compte bancaire boobee nga xam ne daal di nañuy wax que ne da ko doon amal jëmale ko ci jëmm kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne ci mbir moomee moom laalewu ci taqewu ci dañ ko cee daal di sosal waaye nag si li ni mel lu ci mëcca daal di jàpp rek moom mooy que ne kookee di Ndeye Seynabou Ndiaye kàddu yooyee mu yëkkati teewul woon ñu daal di koy téye daal di koy placer sous mandat de dépôt ngir daal di wuyandil enquête boobee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.